ñu leen di nuyu di leen jaale mbokk mi nga xam ne boo demee rek mën ngaa fekk ci yàlla doon wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrinaa lammaa sabaru ñu def leen ay imam ñu nangoo muñ nag la nga xam ne teg nañ leen ko ci ab coono te loolu lépp dara war lu ko lu tegu ci njub di wax dëgg di ko def di jëfee li doon muy imaam Alioune Badara Ndao rahmatullahi alayhi wa radiya anhu ñoo ci am rek comme njaal bu ma ci jaale képp koo xam ne ab jullit la di ci dalal xel itam képp koo xam ne demam gi nar nga ko jël def ko muy ñëgg ñëgg xool Alioune Badara Ndao demam gi aw yu rek la koy jural moom aw yu rek lay jural Sénégal waaw aw yu rek la koy jural moom la jural Sénégal te loolu bu ma ko waxee dina leer man gis naa ne itam faatoom gii mu faatu gi gën la ndax maata maajidan kariman maanaam dee na ci deegu tedd dee na deegu noble dee na deegoo xam ne ku ne ñaan nga yàlla booy dee nga dee ci deegoo xam ne mboolem ñi défendre dëgg danañ xam ne yow nekk ci dëgg moo la rey danañ xam ne tay nga la sa bakk tay la nga sa bakkan ngir bakkanu aw nit jeexal nga sa dund ngir dundu ñeneen ñoom loolu mooy di Seydina Hasan ibn Ali Seydina Husayn ibn Ali radiyallahu anhu di waxoon ne sa di wa ma bil mawt haarun halal fata shamana wa haqqan wa jahada muslima mu ne man damay continuer ci sama objectif mais gisuma ne dee daal yeddaange la wala manquité wala ñàkk tekk dara ci nga xam dafa am ay objectif am ngir gisee ne liggéeyal yàlla ngir jihaatal yàlla te am yéene def lu baax Seydina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu daan wax ne yéen da ngeen a bëgg am noflaay te bëggu leen a dee te xamul leen ne al mawtu raaxatul mu'min ne dee daal mooy noflaayal ab julit dee itam mbari na ay façon lool façon la yoo xam ne ni ko borom xam-xam boo xam ne yow man lam yemut bi say fi maata bi xëy rëy nee na ku jaasi rëyut wala fetal rëyu la wala bomb rëyu wala lu mu la rëyu la nee na di nga dee ci beneen façon dee rek dee moom dee rek la daan waaye tafarraqatil asbaabu wal mawtu waahidu nee na daal façon yi nit ñi dee moo sabab moo bari waaye nee nañ dee daal genn rek la dee genn rek la mu nekk mujaahid boo xam ni mujaahidul akbar la képp ku dundoo moom rek xam nga ne dee gi su ko neexoon mënoon naa ñàkk ndax moom dafa doon ko xam ne day wax ne rek lépp lu am yàlla ba muy dem hôpital la daan teg di faj wala ba muy dem hôpital hôpital président yi hôpital Sénégal bu di faj ji gàttul am xel ci ne ñàkkutam xel ci ne lu ne mën na ko faa fekk waaye dañuy wax ne nit ki bu diggam ñëwee laa yastaaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun nit ki bu diggam ñëwee maanaam du yeex te duñ ko gaaw a dee fekk du yeex a dee fekk ak deewam daa weesu waaye du gaaw a dee fekk ak deewam daa judd ko waaye wóoroon na ko ne rek moom nit la koo xam ne ko état di rëbb la loolu ñun ñëpp xam nañu ko ba dem nañ këram benn guddi dugg fa moo ko taximan soo toxlu fa daanaka nit lañ ñoo xam ne ñuy war a doxal yoon lañ waaye keroog affaire banditisme lañ fa def nañ dugg nañ fa heure des crimes dugg ci lu dul nit ku ñu yëgal waxtu wañ ñu dugg këram tuumaal ko nag at yu yàgg ci ak terrorisme ba day ñu ko génnee moom ma waxal boppam la mu fa daan daj ci ay coono te daara waroon ko lu intérêt France yi mu daan menacé ba dernier discours bi mu mujjee def nee na guerre Ukraine bi mu indilee la mu ci xalaat mooy organisation yu mag yi rawatina PAM li ñuy wax programme alimentaire mondial boobu li nga xam ne nee na xalaat naa ne danañ indi crise boo xam ne ci wàllu vie bi ci wàllu dund dafa jafe bu mujj gi ñu ne léegi obligation la ci état yëpp suuf yi fépp foo xam ne suuf si ñoral dafaa nekk rek état yi dañoo am droit récupérer ko ngir liggéey lu dundal nit ñi ne su boobaa nag accaparation de terre loolu lay ragal mu ne nit ñi mi ngi leen di interpeller ngir ñu bàyyi xel lu mel noonu yi yoon wi mu jaar nag ba adduna dee soosu ba tey jii amul kenn ku ci mas a jaar lu dul ne rek sax dee ci fii rek la mujj képp ku mas a ñëw di wax dëgg ak koo mën a doon ña nga fekk ci lu dul noonu danañ jaamaarloo ak yow loolu mu yàlla naan wa qatlihimul anbiyaa bi xayri xaq di rey ay yonent ci loo xam ne teguñ ko fenn di rey nit ñu baax ñoo xam ne teguñ ko fenn te loolu dara yóbbu leen ko rek du teg seen tànk ci dëgg imam su meloon ni man boo neexee du dee heure bi su meloon ni ñeneen ñi nga xam ne itam dañuy doon ay imam comme moom di défendre ak ngóor jigéen ñu leen di jox ay 30 millions ak 4 ku ci feebar waxuma la nga dem ci hôpital ñu lay minimiser waaye fii dañ lay génne réew mi rek nga faji te loolu lépp possible na ci moom ndax moo leen ëpp xam-xam
moo leen ëpp représentativité moom la nit ñi gën a bëgg ci ñëpp moom la dafa gën a am fasaxatul lisaan te li ñuy wax culture générale itam yàlla mayoon na ko ci cër boo xam ne kenn mën nga ne réew mi ñu ko ci am bari woon waaye Sénégal itam maa ngi leen di fàttali le saxaaba bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ja xasuutu Uhud dañu defee déclaré na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa faatu mu jóg ne léegi après bu faatoo nag ni ñuy def dañuy toog di seetaan wala dañuy daw dañuy ñibbi léegi jóg leen ñu dee ci lam deewoon moom mii dafa jël bakkanam jox ko Sénégal addiya jël bakkanam sarax ko Sénégal rien que rek waa Sénégal dund ci jàmm ak salaam dafa jël mission jël léppam sarax ko Sénégal ak Sénégalais yi rien que rek réew mi nekk réew mu démocratisé Alioune Badara Ndao boo ko daan xool si kinam bu weex ba soo ko daan xool jëmmam ji woos ja xam nga ne kii xalaatul ëllëg mooy dugg ci ay entreprise di fa nekk directeur di am ay 4x4 di dawal xalaatu ko lam doon xalaat rek mooy Sénégalais am liberté ci seen wàllu économie am liberté ci seen wàllu dund am liberté ci seen wàllu santé parce que bii nii nit loo ko mere bu dëkkee France wala mu dëkk Amérique ak lu mu nekk ak lu mu radical ci état bi amul droit wala ñemewut mooy dee nit dee fa ñu tuumaal ko ci lu toll ne tarfatal xëy te àddina ñoom bu ñu ko reyu tey itam defoon nañ ko démb daanaka lu ko mënoon la yàlla dugalut ak deem man position yi ma ci am daal léegi dee nag boo xam man sax dama ciy sant yàlla di ko ci ñee nag moom aji dee ji dama ko ñee lool ndax li ma ko ñee tey ku yewoo Sénégal la tey waxal yàlla ña ànd ak moom ak ñu àndut ak moom ña d'accord ak moom ak ñu d'accord ak moom ñëpp ñu ci ne rek xam nañu ne ku dee ci dëgg la maata maajidan kariman ukarraruhu incha allah waaye nag Sénégal nañ xam ne kii deewul nii rek gratuitement wala tahsabanna allaziina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun man damaa gëm ne ñun la ko xam dañ ko rey ci yoonu yàlla damaa gëm ne dañu ko rey ci liggéeyal yàlla dafa mas di revendiquer ne nañ fi jëlaat laïcité dafa daan wax mu leer dafa mas di revendiquer ne nañu leen jël état bi teg ko ci état islamique dafa mas di revendiquer di wax ne nañu dem ci finance islamique lu mu daan wax rek donte ba yow li muy wax xam nga ni lu jafe la pour mu am waaye gëm-gëm bi mu jëm ak détermination bi waxul ne tey am waaye gis na ne ndaw ñi suñu góorgóorlu loolu mën naa am ni ñu koy jaare nag président Ousmane Sonko li tax ñu di ko jaare mooy moom daane woon fas yéene naa ko jàppale fas yéene naa koo campagne fas yéene na maa sonn ngir moom ndax ku jubla koo xam ne li ma dégg ci parcours am doy na ma kon danañ ko fa jaare ndax réew mi moom ku wuuteeg état bi wala nga ànd ak Ousmane Sonko yaa ngi ci danger loolu yi ñëpp xam nañu ko ñu ngi koy ñaanal daal di ñaanal suñu bopp yàlla deeru ko aljanna mboolem jihaad ju mu doon def ba yàlla dogal bakkanam des ca yàlla na ko yàlla mottali man xam naa ne yéenam dara rek lu dul rek nit ñi am liberté moom bu ko amee rek ak day am sedd guy su ko amul nag ak day am metti ko lool Sénégal bu leen teg mukk di seetaan dee ak Alioune Badara Ndao di niil su ma nee dee moom Alioune Badara Ndao di niil mooy bis bu ngeen yaakaaree wala ngeen xoolee ba maanaam lam doon bëgg amul na ngeen xam ne dee am bu dundaatoon du dee ngir yéen waaw fexe leen ba dee gii mu dee ngir yéen bu ëllëgee suñ jàkkaarloo moom mu ne yéen sama dee sàgganewu leen ko lay tax nag ñu sàggane ak dee am mooy ñu sàggane yoon moom xàlloon sàggane xam-xam ba mu jàngale woon sàggane lam bëggaloon Sénégal sàggane lam bëggaloon Sénégal yi kon Sénégal maa ngi interpellé ñëpp dina xamal ne dee gii dina gën a motiver nit ñi dina gën a sawarloo nit ñi dina gën a góorgóorloo nit ñi bu fekkee ne ko ñu ray la ki ko ray dana ko réccu la ma koy réccoo mooy dina gis ne ki mu ray day ba woon ko mu dund moo gën mu ray ko bu dee ku doy la it naturellement koo xam ne la itam kuñ masa tooñ la ci dundam kuñ masa tooñ la ci waxam kuñ masa tooñ la ci njàngaram kuñ masa tooñ ci biir këram la kuñ masa tooñ ci population bi la kuñ masa tooñ ci nation la wasalaamaaleykum wa rahmatullah yi wax yéen ñëpp inna lillahi wa inna ilayhi rajiun comme ni ñu ko yàlla digalee bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun déglu audio vidéo vocalu sëñ Astou Mbacke bi jeexal guma ko sax mais dafa yegg rek ci fu muy waxee ne Abdullah ibn Abbas doon wax ne da ngeen a bëgg a noflaay te bëgg leen a dee mu am lu sama xel daj lu bàññi sa waxoon ndeysaan radiyallahu anhu bi benn frère am génnee àdduna benn waaye dikk ne ko man de dama laa ñëweti ba gis ni nga meloon ak sa frère boobu muy alaaj ma séena bu ñes frère la woon ci Baay Ñas ko amoon xam-xam mu ne ko dama laa ñëweti ba ñëmu ma noonu ñëw sax jaale la ko mu ne ko mu ne ko alaaj ma séena bu moom mi ngi mel ni rek dañoo nekkoon ci kaso maag moom ci prison maag moom ñu libéré ko dafa mel dañoo nekkoon ci prison maag moom ñu libéré ko
waa ji ne ko dee noonu la mel mu ne ko déedéet waxuma dee noonu la mel dee am alaaji Maselu bu ñes moom noonu la mel moom waaw adduna fa mu jëm par rapport ak fii mu nekkoon mu mel ni prison la nekkoon ñu libéré ko waxuma la dee yëpp noonu la waaye dee alaaji Maselu bu ñes moom mu ne ko mu ne ko noonu la mel après bàyyi nag wax ci benn téeréem moo tax sax ma commentaire nii sama sëriñ ndax déglu ko ma vocal bi muy yegg mais dama yegg si ba fii rek mu ne xaaral ma noté ko commentaire ci door a continuer bàyyi wax ci benn xasiidaam benn baytam bu dëppoog li nga wax nii ne moom la Abdullah ibn Abbas waxoon ne da ngeen a bëgg a noflaay te bëggu leen a dee bàyyi wax ne al mawtu laa yaduru man qad shahida bal huwa raahatun li man qad rachada al mawtu laa yaduru man qad shahida bal huwa raahatun li man qad rachada bàyyi mu ne dee du lor ku texe mu ne dee sax noflaay la bu fekkee da ngaa jub mu ne dee du lor ku texe déedéet mu ne bal li fi nekk sax dee sax noflaay la bu fekkee da ngaa jub mais da ngaa jub dee noflaay la ci yow waaw di xam di waxit la woykat boo xoon man saahu aw sarrahu mamaatu fal anbiya wal awliyaawu maatu dee moom képp ku ciy bëgg wala nga ciy kontaan wàllu yu deenañ yonentu yu deenañ kullu nafsin zaa'iqatul mawti ñun ñëpp danañ faatu ñun ñëpp danañ faatu yàlla ñu yàlla may ndimbalam may ñu fattu dimbali ñu ba nga xam ne bu dee ñëwee du ñu ragal a dee kenn du ko dëgg waaye nag am na nooy mel doo ragal a dee yaakaar naa Imam Ali Badara bokk na ci ñi nga xam ne ragalu ñoo dee yaakaar naa ko ndax inna laa inda sanni abdi te ñun ñëpp boo leen ko xam Imam Ali Badara même ay noonam yaakaar naa nañ ko njëggalal yàlla ëllëg yawmal xiyaam même ay noonam ndax ci lu baax ci la nekkoon ba xëy dee waaw minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir maa badalu tabdiilan adduna moom noonu la quoi waaw ñu ngi noonu daal sëñ Assa ñu ngi lay siyaare bu wér vraiment message yi am na solo njàngale mi ci nekkin am na solo wax dëgg yàlla aaya bi nga ubbee rek wane na ne wax dëgg yàlla borom xam-xam nga quoi aaya bi nga ubbee rek wane na ne borom xam-xam nga dëgg macha allah jasaakumullahu xayran yàlla yàlla fay imaam xayral jazaa yi ngeen ji fay yàlla yàlla fay imaam xayral jazaa yi jazaahullahu xayral jazaa yi yal na ko yàlla fay wa jaasi xanu jazaa la ahsana yal na ko yàlla fay te yërëm ko waaw képp ku nekk Dakar rek soo mënee dem levée de corps ba man maa ngi oo frère am bi nag mais mënu ma ko jot pour ñu ku mu nekk Dakar rek suñu xamee levée de corps bi kañ la ñu dem ñun ñëpp gunge ko nañ defoon ci li bi mes ñu defal ko il faut noonu l'islam yëpp noonu peuple bi xam ne peuple bii bëgg nañ seen i jàmbaar tey déterminé nañ mën ngaa rey Imam Ali Badara Ndao wala Imam Badara Ndao mën naa faatu waaye nag xalaat du faatu esprit du faatu système bu baaxee du faatu déedéet xalaat moom mënoo koo rey déedéet waaw mu ngi noonu nag innamal maru hadisan baax ba fukkoon hadisan hasanan li man wax mu ngi nii dañ soo ba léegi lu baax la ñuy wax ci moom amul kenn ku mën a wax ci Imam Badara Ndao lu bon mënoo même noonam bi mënu ko même soo ko bëggee mënoo ko waaw innamal maru hadisan baax ba fukkoon hadisan hasanan li man wax mu ngi noonu daal. ñu dellu si waat rek masaw mboolem jullit Sénégal yëpp ci lii nga xam ne moom la ñu yeewoo tey du noppalu Imam Alioune Badara Ndao di jàmbaar joo xam ne ak njàmbaarteem kenn du ko na table liggéeyal islam liggéey bu mag a mag di ab sëriñ daara bu mag a mag liggéey boo xam ne liggéey bu barkeel la ñu ngi koy masawu mboolem ak njabootam di ko njaal mboolem jullit ñi waaye itam ay taalibeem ay jege ñaaleem ay xaritam rawatina nag ñu nekk fii ci groupe Mouhalim Info te ay taalibeem wala ñuy ay jege ñaaleem ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaal di wax ne yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla jéggal ko yal na yàlla tabbal ko àjjana yàlla suñu borom yéexamoon te sax njub ba nu fekk ko ak dundam day neenut ndax day manees naa dugal moom mii ak dundam ci ñu yàlla di wax ci alquran ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun farixina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun moom it day manees na kaa dugal ki ñooñu jóge na fi de waaye jógewu fi ndax jëfam mi ngi fi des ba léegi waaye itam nag ñu xam ne ku baax ku nekkoon na fi jóge fi yàlla moo ñu gën a bëgg ñu baax ñi yal na yàlla gën a yaatu yërmandeem ci moom di aw tiis woo xam ne jàpp na julli ñu bari ci Sénégal comme ñun ñu jàpp ñun ñi nga xam ne sunu yaram tey dara sawaru ci ndax dañoo imaginer rek
njàmbaar teg ki fi nekk te ñun ñii fi des ban njëriñ lañ amal sunu borom ba yàlla war ñu fee mën a bàyyi di jël nit ñu baax ñoo ñii waaye nag yàlla moom moo yor ab dogalam te wala yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirum bi ma taamaluun kon yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko